xanaa di nga ni moom fu mu tollooti ci yonent bi waaye fekk enseignement yonent bi laa leen doon jox commencé ko ca kaala ga ak li ñoo tudd dialogue national waaw ak wan leen ni leen politique yàlla sunu boroom hidaaya la ko tuddee waaye dem nañu ba dindi hidaaya bi def ko hadiya waaw ak li mu yàq waaw waaw looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yegg ci doxalin yi ba mel ni fiitam dafa génn ndax defa ni li ko yàlla sant def ko defatul loolu tax yàlla pour dalal xelam mu giñal ko ci turu boppam xam nga ni yàlla ak ni mu toll bu demee bay giñe ci turu yonent bi boobu loola rëy na waaw Yâssîn wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqiim mais Yâssîn bi mooy lan firikat yi dañ naan turu yonent bi la rek fekk ñaari ism yi yàlla mooñe banu yonent bi ñaari ism yooyu ci la giñ te teewul muy turu yonent bi mu wan ko ni ko li ma mooñe sa ban bind la ci gëwuma nag nga nekkati leneen lu dul minal mursaliin te giñ naa ko it ci alquran bi ma la yónni te gëm naa ni nag tegu nga ala siraatin mustaqim waaw loolu bokk ci li dalal xelam ba mu demetee ba mujj gi yëf yi mel ni daf koy tiital ci la dégg sama góor gi Cheikh Ahmed Tidiane mu firi Tâhâ lay ndeysaan Serigne Cheikh firee ko delloo sil sa xel ndax ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa waaye fekk firi bi ñaari tur la Tâhâ taa bi mooy taahiru ci turu yonent bi haa bi mooy haadi ci turu yonent bi waaw mu ne ko nag ñaari tur yi naka laa la koy tudde ba noppi ngay raté ci sa vocation kon nag Tâhâ delloo sil sa xel ndax ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa duma wàcce ci yow lu dey ni alquran ba noppi ngay raté ci sa vocation mënul nekk waaye illa tadkiratan liman yaxsha nag waaye nag ku yàlla namm ci xolam mu antu moo cay jële dara mais ku xolam antuwul du ca mën a jële dara waaw looloo tax sunu boroom dig na ci lu ne ci yonent bi mais bi ko gën yitteel mooy falaa wa rabbika laa yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimuu tasliman yàlla dafa giñ ci boppam
mais delloo ko ci pas-pasu yonent bi wan ko ni ko ñi wax ni gëm nañu duma mën a nangu seen ngëm fekk li dox ci seeni diggante ci ay wuute duñu la may nga àtte leen te boo leen xasee ba àtte leen dootuñu am lu ñuy ñurumtal lu dul ni la loo tëral rekk ñu nga ca xam nga foofu li tax mu am solo dafa am benn responsable bu bokk ci daayira bi bu wax beneen moroomu responsable am ni ko nangu kilifteef du tere xalaat ma ne ko waaye ci kaw fekk sa xel dàqu la ba noppi parce que ku sam xel dàq foo làqute la moo tax am na fu nga xam ni xel du fa àtte rawatina bi nga xamee ni du sa xel moom nga jëfandikoo opinion bi moom nga ragal